bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wakafa wasalaamun ala ibadihi alladina astafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi di delloo njukkal sëriñ Mouhamad Mourtada maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp kenn dalug jàmm di ñaan itam bëgg-bëgg bii nu am yàlla jàppandalal nu ko sottalal nu ko nu dikk nag kon ci li nu sàkku ci noonu muy wax leen xëy na ci sunuy jaar-jaar audio bu njëkk bi dama ciy wax lu jëm ci wàllu sunu gën ak àddina ak sunu askan sunu gën ak àddina moom mi ngi amoon ci bisub alxames di ñeenti fan ci weeru tam xarit atum junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tolloo woon ak juróom-ñaari fan ci weeru juin atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar ci gane àddina Seydina Isa alayhi salaam njaareem la amee woon itam sunu weeju di sëriñ Abdul Wadud Mbàkke moom sëriñ Moodu Farmata Mbàkke moom sëriñ Aafi Mbàkke moom sëriñ Momar Anta Sali sunu weeju yu jigéen di soxna Aminatu Ñang moom sëriñ Aafiya Ñang moom sëriñ Abdu Soxna Kumbaan Ñang moom sëriñ Aafiya Ñang mi tax ñu naan Aafe kuñ tudde Aafe rek ci moom la jóge sunu askan nag ci tënk rek ci wàllu askan daal diggante Mbàkke ak Aafe ak Kokki ak Mbusoobe la ngir tënk ko rek damay wax ñoo xam ne samay maam lañ mooy da nga naan Seexuna doomi diw doomi diw doomi diw ba tudd kooka ngir ñu xam ne ci foofu rek la nekk ki ma ci njëkke nag mooy sëriñ bu mag bi da nga naan Seexuna doomi sëriñ Abdul Wadud doomi soxna Xari Joob doomi soxna Astu Mbàkke Kajoor doomi sëriñ bu mag bi bu dee maam maaram moom doon na sama maam ci li ma xam fukki yoon ak ñaar juróom-benn yoon ci sama wàllu wayjur bu góor ak juróom-benn yoon ci sama wàllu wayjur bu jigéen loolu mooy Mbàkke gi bu dee ci Aafe wax naa ko léegi ki tax ñu naan Aafe mooy sama maam ci sama wàllu wayjur bu jigéen bu dee ci wàllu Kokki ba tey ki tax ñu naan Kokki ci mbirum askan muy maam Muxtaar Ndumbe sama maam la ñeenti yoon ci sama wàllu wayjur bu góor bu dee Mbusoobe gi moom it ñi ci gën a ñi fi cëslaa ci Mbusoobe daal fii mooy sëriñ Mbusoobe ak rakkam ji mu bokkal baay muy sëriñ Saa Buso sëriñ Mbusoobe sama maam la ñaari yoon ci sama wàllu wayjur bu jigéen sëriñ Saa Buso itam sama maam la ci sama wàllu wayjur bu jigéen sama mbokk daal sama askan daal ci foofu la nekk bi ma gënee àddina nag kon mën naa koo tënk foofu ci kii bu njëkk bi tax gane nga àddina gi ak askan wi rek xëy na gane nga àddina gi nag bi mu amee njaareem la amee waaye bi mu amee rek bi ma feree lañ wax nee nañ bi ma feree rek la ma sama wayjur jox ab xaritam ci sëriñ Mahamadul Mahmoud Ñang fekk nag sama maam muy yaay sama yaay ma nga nekkoon ca kër ga ci kër wayjuram wayjur suñu man Mahamadul Ñang muy suñu Aafiya Ñang nga xam ne kon sama maam jooju laa nekkaloon ci kër sëriñ Aafiya
ak sëriñ Mahmoud Ñang tuuti lañ ci teg sëñ Afee jóge fi moom sëriñ Mahmoud nekk fi kon mu ñëw ci beneen boo xam ne ci wàllu njàng mi lay jëm ci wàllu njàng mi moom bi ma demee ba war a dal te li muy nuru mooy fan yi topp ci bi sëñ Fallou jógee rek la war a doon loolu la muy nuru lool ci li ma ci fàttaliku sëñ As Jaxate ñii di jàngalee ci jumaa ji xam-xam moo ma dalal ginnaaw bi jaar naa ci sama nijaay sëriñ Xaadim Ñang jaar naa ci ku ñëw sëriñ Cheikh Kanji moo taxoon boobu laa doon jàngee ndaam fii fi kër sëñ Ndaam Abdourahman Lo gi ginnaaw bi nag laa dem fi nga xam ne dëgg-dëgg nag fa laa jàngee alquran ndax fa laa jàngee li ëpp te fa laa wattoo itam muy kër sëriñ maam Ibrahim sëriñ maam Mbàkke tam tudd sëriñ Ibrahim ca Tuuba kon dig-digal bii rek laa jàngee alquran génnuma ko bi ma wattoo alquran itam dama daal di dugg ci école Serigne Murtada bi nekk Ndaam muy mahadul azhar li dirasatil islamiyya bi ma ci duggee it fi laa defe marhala ibtidaiya defe fi marhala i'dadiya man ak ñoo bokkaloon ñi ma amandooloon shahada i'dadiya nooy ñaareelu fawju bu fi am shahada i'dadiya ñenn nañu jiitu njëkk nu ko fay am nu topp ci ñenu jiitu tañ bokk fii am bokk na ci sëriñ Mutala Jóob kooki mi ci la bokkoon te ñenu jiitu sëriñ Liwaay Ba sëriñ Asmor Dia sëriñ maam sëriñ Sill ñoom ñëpp ñu ngi ci groupe bi te bokkoon ci ñenu jiitu ñi ma àndaloon tam sëriñ Basiiru Jóob mudir bu azak bi ci Kawlax sëriñ As Buso ñoom bari nañ sëñ Daawuda Jaañ sëñ Daawuda bokk nañ classe waaye moom toogu fi bañ def shahada i'dadiya sëñ Cheikh Lay sëñ Baara Caam sëñ Ousmane Dia ñi nga xam ne moom nekk nañ fi bañ defoon shahada i'dadiya moom ñooñu ci lañ bi ma fi defee shahada i'dadiya yàlla dogal ma amee fi bourse dem Égypte falaa defe marhala sanawiya def marhala jaamia yooyu itam ci Azhar sanawiya maa ngi ko defe ci Iskandariya ci maaxat bu ñuy wax maadu Sumuha mooy quartier ba mu nekk mag sëñ Daawda Jaañ ñi yore kii bi yore jaar-jaar noo fa bokkoon nekk noo demandoo Égypte ay gis la ma fa jiitoo noo demandoo Iskandariya bokkoon benn école ba amandoo fa bag itam biñ ñëwee Caire nag lanu wuute ay kulliye yuñ dugg bi ma amee bag foofa it laa ñëw nag Caire ci jaamiatul Azhar dugg kulliyat usuli diin xam na ne foofa ñeenti at la ñuy def licence ba nekk ñoom noonu la ñuy def ma fa defee ñeenti at ba am licence nag ginnaaw bi dem naa fi France bëggoon faa jàng naa fa it waaye la ma ci bëggoon àggut fu ma ko bëggee woon daal ginnaaw bi nag ma ñibbisi ci réew mi bi ma ñibbisee nag ci septembre 1995 laa ñibbisi octobre 1984 laa demoon Égypte waaye septembre 1995 nag laa ñibbisi jóge France ma teg ci loo ji kon ci wàllu liggéey kon bu dee ci wàllu liggéey bi ma ñibbisee moom it la daal di la ma Mahadul Azhar bi nekk Thiès ndeysaan dafa dajeeg dama ñibbisee septembre ci janvier rek lu jiitu janvier xam naa kon la wala ci janvier daal am na daal ku fa daan jàngale égyptien bu fa daan jàngale yàlla dogal mu noppalu
ci jamono jooju bi mu noppaloo nag matière yi mu daan jàngale ñu bëgg ku ko yore ci lañ jokkoo ak man sàkku ma ñëw yore leen matière yooyu xam naa ya ci gënoon a fés te naari rek ñoo fi daan jàngale booba mooy falsafa ak ilmu nafs ak ilmu ijtimaa foog naa ne maa ko njëkk jàngale ci Azhar ci kudul égyptien mu ñëw Thiès ci janvier 1996 kon di fa jàngale def fa menn at ma cee topp ba muy tàmbuli mu def concours école normale jàll concours bi dem def formation école normale 96 97 bi ma génnee at mooma lan njëkk formé ñend ba noppi bañ leen a jël muy 1997 ñi génnoon boobu ñu génnoon ci département d'arabe jëluñ ci kenn ma ñëwaat Thiès jàngale fa 80 ba 98 bi muy tàmbuli 98 99 bi muy tàmbulee laa am li ñuy wax vacation ñu jël ma vacataire daal ci public bi yebal ma Diofior ci Fatick département Fatick am naa fa ñeenti at ñaari at yu njëkk yi vacataire laa woon bi 2000 ñëwee nag Abdoulaye Wade bi mu nekkee candidat la waxoon ne bu yàlla dogalee ñu jiital ko ci réew mi ñiñ defaloon formation école normale te jëluñu leen ñëpp dana leen jël mu defee ko nam ko waxee woon tam moo tax ci 2000 lan nu jël ma nekk ma nekk nag ci fonction publique Diofior ba amaat fa ñaari at ñaanaat jóge fa ñëw Thiès di nekkaale ci école Azhar bu Thiès di fa jàngale muy 2002 ma boole yooyu ba 2007 ma ñaan nag ñibbisi Touba di jàngale Mbàkke ci public bi waaye woy di jàngale ci Azhar bi ci ndaamit ba negani loolu kon moo jëm ci wàllu njàngale mi xëy na nu teg ci lu jëm ci wàllu xëy na yeneen yëngu yi nga xam ne ci wàllu xam-xam la jëm bu dee ci yeneen yëngu yi jëm ci wàllu xam-xam dama ciy tudd li ñuy tuddee mouvement associatif mooy daal loolu day lu ma yàgg yitteel moom lu ma yàgg yittewoo itam mooy di bokk ci ay mbooloo yu yëngu ci xam-xam yu bari yu sosu fii ci ñi ko sos laa bokk ma tàmbalee ko ci 84 booba demaguma maa ngi jàng fii ci ndaam sos nan fii luñ tudde woon naa di shababil muslim am na lu ko jiitu sax jamiyatul islaax la woon ñu néew ko sosoon foog naa man la woon sëñ Afia Ñang sëñ Afia Guèye sëñ Fadil Bousso Abdul Muttalib ak sëñ Abdul Ahad Bousso moom sëñ Bousso Ilimaan ñu koy wax sëñ Abdul Ahad Daba ginnaaw bi lanu sos naa di shababil muslim ñooñu ñoo ko sos ba mujj yaatu nag ba tey ci 84 googu lañu sosoon lu rëy fii ci Sénégal mu tuddoon rabitatu ansaaril xadim moom sëñ Moustapha lay mudir ak sëñ Amdi Jatara ñoom sëñ Modou Guèye moom Parcelles sëñ Moutala Mbàkke ñu jiite woon Azharu Thiès booba sëñ Cheikh Guèye sëñ Cheikh Awa Balla Guèye ak ñu mel na ñoom sëñ Afeeñ ak ñoom ñi ñëpp daal boobu man ci laa bokkoon ndaw laa woon ci ñoom waaye ci laa bokkoon jamono yuñ nekkee di ko taxawal daal bay waxtaane xaanoon asasi bi loolu lépp fekke naa ko bañ cee laata noppi nag laa fi jóge dem Égypte moo tax ba ma fa demee itam ma waxtaan ak ñama fa fekk ñu taxawal fa banque xaasu rabitat ansarul xadim foog naa mooy moom it kuréel bu fa murid yi njëkk a taxawal murid yi jàngi Égypte kuréel bu njëkk a taxawal bu leen boole ñu ci yëngu ci xam-xam foog naa ne booba la loola wuy nag ginnaaw bi tudd ab daayira lañ ko tudde ginnaaw bi foog naa tur yi sot nañ ko ginnaaw bi itam waaye noonu la sosoo woon
kon noonu la bi mooy ñibbisee it naadi shabab muslim dem nañ ba mujj tudde ko nadwatu shabibatil muslima foog naa loolu sama ginnaaw la sosaat nañ fi yeneen kuréel sosaat nañ fi boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon jàng ak liggéey nga xam ne dañoo jubloon di wut ay école di sosi école daal tàmbaloon nañ ko ba am ay at waaye daa mujj wayut baraw dara yaaxin bi muy sos itam ci ñu ko sos la bokk kon daal lu ma yàgg yitteel la loo xam ne sama yitte la naka jekk itam li ma xam ak kus néew it dama jàpp ne war naa cee delloo njukkal nag delloo njukkal sëñ bu mag bi nga xam ne lu nu am ci lislaam ci moom la jaar waaye delloo njukkal it nag yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne yàlla mi lislaam jóge ak yonent bi lislaam jaar waaye nag ak sëñ bu mag bi nu ko jottali moo tax naka jekk itam nuy bokk ci yu mel noonu lu nu xam rek nu jàpp ne war nañ koy jottali daal loolu itam bi may nekkee fii di jàng laa ko tàmbali woon sunu mag ñi daanañ wër di def ay waxtaan ci dëkk bi dama ci daan ànd biñ sosee suñ yi ñu sos itam lu mel noonu lañ daan def bi ma ñibbisee itam nag ci loolu laa nekk rek di def ay waxtaan naka jekk itam dama jàpp ne it nag réew mi ma bokk ak àddina si ci laa bokk kon lu fi xew lu nekk itam bu ma ci amee xalaat war naa ko fésal moo tax may bind ma daan bind lu bari di ko yónnee ci journaux yi wala magazine yi ne ci biir réew mi ak yu nekk bitim réew lu bokkut ak waxtaan yi may def waxtaan yi moo xam ay émission lay doon moo xam ay conférence lay doon ak yu mel noonu ak biñ ma jiitalee ci jenn jumaa itam ma nekk fa ilimaan it xutba yi may def yooyu yëpp dama jàpp ne moom jàpp naa ne sax moo jiitu ci sama liggéey fi mu ne moo jiitu ci sama liggéey muy delloo njukkal yàlla ak yonente bi ak sëñ bu mag bi nga xam nga bu dee guerre amoon na lu ñuy tudde mahadul bons ñëpp ci sénégalais yi jàngi Azhar fa lañ jàngi ak africains yi sax laay wax ak ñu dul égyptien rek daal ñëpp ci ñu jàngi Égypte duñu égyptien rawatina duñu ay naar bons lañ jànge mahadul bons mooy mahad la boo xam ne dañ ko jagleel ñi dul égyptien lañ ko jagleel waaye teewut kum neexet mu jàng ci école ya nga xam ne fa la égyptien di jànge man ci école égyptien di jànge laa doon jànge bu dee Scandinavie sax jamono yooyu boobu rek a fi amutoon bu gan ñi rek di jànge amu fa woon bi ñuy def shahada yandaa di itam yàlla dogaloon na ma jiitu woon ci la ñuy tudde ñoom mantixa lañ koy tudde mantixa nag xaw ma exactement lañ ci jublu ñoom waaye damay nuru daal lu tolloog li Sénégal di jublu ci inspection d'académie day mel ne daal mooy région bi daal laay la muy nuru day mel ne mooy région bi daal te Iskandrie mooy ñaareelu région ci Égypte dëkku Iskandrie mooy ñaareelu dëkk ci Égypte itam ci wàllu nit ña limub nit ñi bu keer jàllee boobu yàlla dogal na ma jiitu woon ci alqismul adabi ci ñi doon def shahada i'dadiya ci mantaxatu Iskandrie jamono yooye bu dee mantaxa mooy région bi jamono yooyu moo ëppoon Sénégal ci aw nit loola moom mbégte la moo xam ne amoon naa ko moom loolu ma yàlla defaloon bu dee jëmmi sëñ bi nag ak naari jamono yooyu dëgg-dëgg sëñ bi naari xamewuñ ko noonu nag jamono yooyu fi ginnaaw bi moom foog naa fi mu ne nii am na luñ xam ci moom waaye jamono yooyu nag doon toon ku naar yi xam
nun ña fa nekkoon tam nag defuñu woon suñu yitte ci loolu suñ xel nekk gu ci woon ndax ni ma ko waxee rabitatu Ansar Xadim bi nga xam ne ba ma fa demee fekk ñu nekk ci di ko sos ci Sénégal ma bokkoon ci ña ca nekkoon ba ma demee la taxaw ci mu am fa loola mooy la fa njëkk a dajale ay murit yu fay jànge moo tax kon jamono yooyu loolu nekk gutoon yitte fi ginnaaw bi nag bi loolu demee ba yàgg nag fi mu ne nii ña fa nekk nii ñoom ña ngay seq rek waa réew ma di leen xamal sëñ bi di leen invité ci màggal gi di leen def yooyu yëpp waaye la ci mas a xew daal mooy 1987 wala 1987 la 86 la màggal gi amoon ci biir 86 la mbir mi xewe woon waaye 87 lañ ci jot mooy dafa am égyptien bu doon tukki ci Air Afrique amoon nañu ab magazine bu tuddoon Balafon ni ko compagnie aérienne yëpp di amee màggal gi amoon ci biir 86 nag Balafon dafa amoon ay reporter am yu ci ñëwoon ñaar lañ foog naa def ci reportage jamono yooya ñu daan tudd daayira étudiant murid di nekkoon université Dakar te ginnaaw bi ñoo tudd Hizbu Tarqiya dañ daan def bu màggal gi jotee ñu ñëw di fa def ay exposition ñu ko fay def ñoom nag ci seeni waxin dañ daan jëfandikoo ay baat yoo xam ne rawatina buñ koy tarjama ci arab day doy waar lool ñoom français lañ gën a dégg buñ ko ci bindee ci français xëy na lu mel ne français day wax pèlerin da koy wax ci ñuy màggal si mooy daanaka ku jóge ci béréb dem ci béréb rek ay béréb waaw ay mbooloo bokk ay mbooloo buñuy wala sax nit rek kenn rek sax buy dem ci béréb ngir mbirum diine ñoom dañ koy tudde pèlerin dem nga bu dee dem ak mbooloo lay doon luy am at mu ne wala jamono sàngam bi ñu tudde ko pèlerinage loolu nag ñoom ñu koy tarjama ci arab wax xaj bu ko defee yiñ fii defit ñu koy tudde ay manasik wala ay sha'air yu mel noonu ci seen exposition da caa nekk ñoom nag biñ gisee yooyu ñu bind ko ñoom reporter yooyu jël ko dugal def reportage kon ci màggal gi yooyu ñu ca wone nag benn égyptien di tukki ci Air Afrique ba gis magazine boobu bi mu koy jàngee nag gis ci baat yooyu mu jaaxal ko lool mu mel ne daal Touba dañoo am seen ajug bopp am seenug aj am seeni manasik am seeni sha'air am seen ba ci sam-sam ndax booba ndoxum ay numi nit ñi dañ ko fonkoon lool yooyu yëpp day daal boobu ko gisee nag mu jaaxle ne daal lii dafa mel ne kon ak kuréel la boo xam ne daal day mbubboo lislaam waaye tënkuwut ci lislaam moom ba mu ñëwee rek mu jawale ci Al Azhar jaamiatul Azhar jébbal leen journal kii magazine boobu wax leen ne nii la demee jaamiatul Azhar itam ginnaaw ci français lañ ko bind ñoom balañ cee mën a wax dara ñu daal di koy yónnee kuliyatu tarjama kuliyatu luxaat wa tarjama ba tey jaamiatul Azhar la waaw foog naa ñoom usulu diin lañ ko yóbbu ndax usulu diin mooy yor wàllu googu wàllu jëm ci ngëm-ngëm usul diin yónnee ko kuliyatu luxaat wa tarjama ñu tarjama ko nag ci arab jox leen ko ñoom itam ñu gis ci baat yooyu ci lañ am na sun mag boobu man foog naa maa ngi door dugg ci gullier ba waaye am na sun mag mu fa nekkoon ñu koy tuddee Serigne Bachirou Ngom moom mi ngi doon def dirasaatul yaa boobu mi ngi ko doon tàmbali di sëtu maam Rawaxaan Ngom mais nekk ca Paal fekk ñoom miinante nañu ak moom ndax ko def dirasaatul léegi gën a miinante ak jàngalekat yi ñu laaj ko ne ko lii kat mbirum Sénégal la nu mu demee mu ne leen nag mën naa leen cee tontu waaye nag am na ñoo xam ne lañ cee tontu mooy gën a wér dama leen di boole ak ñoom fekk booba suñ kuréel bi am na Rabita Ansar Xadim am na mu boole nu ak ñoom ñu jox ñu magazine ba ci boppam copie bi ñu ko joxee biñ ko xoolee xam ne li waral mbir mi mooy lii mooy mbirum baat yu ñuy jëfandikoo te buñ ko waxee ci français nañ koy déggee ci français buñ ko andee ci arab de dégginoo day soppiku tax nun nu defar ab document boo xam ne dañ koy tuddee xaqaiq anil muridiyya nga xam dañ caa leeral lépp lu jëm ci màggal gi ci boppam ak ci dëkkub Tuuba leerale ko nam demee dëgg-dëgg
ba lépp ñu leeral ko ci aynu ñu leeral ko ci li tax ba muy bënn li tax bi mu bënnee mu doonoon lu rëy ak yooyu yëpp ñu leeral ko ci dëkkub Tuuba lu tax sëñ bi sañ ci ko nu mu fa nekke woon jimmi murit gi ci boppam lan mooy ponk yi lan mooy kii yooyu yëpp ñu leeral ko ci document jox leen ko bañ leen ko joxee nag lañ am lu leen leer ci ne kon mbir mi waxin yu ñàkk a déggoo am la waaye lii wuutewut ak lislaam yi nga xamoon ñoom itam loolu moom manes na koo jàppe loo xam ne lu xewoon la mën naa am loolu daal ma foog naa ci jokkoo yi njëkk a jokkoo ci wàllu xam-xam ak sëñ bi loolu ca lay bokk te wut lu ko jiitu nag ay délégation daana fa dem waaye xam mbiri xew rek loo xam ne affaire ay cérémonie lay doon daanaka da nga ñëw def sa discours ñu déglu la waaye yóbbaale ay téere daanañ ko def si moom Mahmoud Dieng mi suñu xabaana Dieng tudd léegi daanañ ko fa yebal lu ko jiitu lu jiitu ñu fay doon noonu Azhar defoon na al iidul alfi lil Azhar boobu yebaloon nañ ko fa ba mu demee def na fa discours yóbbaale woon na ay téere yu sëñ bi itam di ko fa joxe waaye foog naa daal jokkoo goo xam ne daal mën nañ caa xam ne dëgg-dëgg sëñ bi mën naa am ci loolu la njëkk a amee loolu xëy na moom mënees na koo tudd ci wàllu boobu kii bi ndax fi mu ne bi ma amee licence ci Azhar bindu woon naa dirasa donlia bindu moon nag ngir toog fa waaye dama bindu woon ngir man faa nekkaat diir bu ma lijjantee fu ma ko defee ji ndax Azhar seen dirasa donlia dafa yàgg ba ëpp bi ma amee licence itam defoon naa demande Soudan ba amoon seen bourse ba wutoon visa ba noppi waaye dajanteeg itam ma bëggoon koo defee France itam France gi ndax yu bari moo taxoon ba demuma ca Soudan ga ma dem France am fa inscription ci Sorbonne muy Paris 4 maîtrise waaye nag foofa nag laa amee ay jafe-jafe ba sottiwut jafe-jafe itam ñàkk bourse mën naa wax ne moo ko waral ñàkk bourse ndax ñàkk bourse gi moo tax ba ma dëkkoon ci kër goo xam ne daara lañ ko tudde woon ndax day ko yaatu koo xam ne ku jaaxle rek mën na koo fat xam nga dëkkuwaay yu mel noonu nag day jafe di fa nekk di man di def li am njàng ak gëstu laaj ak bind ak yooyu yëpp daal day jafe loolu moo tax ba bi ma ko defee ñaari at te sottiwut ci la inscrire sax ci INALCO ci département section wolof nga xam ne département d'Afrique section wolof fekk day doore ubbi ci ñaareelu at ma laa ko yëg man inscrire ca ba jàng naa fa at waaye tubaab yi itam ginnaaw séjour moom at mu nekk dañ koy yeesal boo inscrire maîtrise boo defee ñaari at te amoo ko dañ naan ne yow jàng taxulaa jóg da ngay wax rek te fekk na moo tuxu ba dem ci beneen département waaye dañ jàpp ne ñoom loolu ay tappale la daal ndax nit ñi dañ koy def itam nag boo di tappale noonu rek di bindu mel da ngay jàng te fekk jàng andiwul da nga bëgg a toog loolu moo tax ñu mujj ne ma daal duñu la yeesalal sa séjour loolu moo tax ba àggalewu ma ko foofu kon sabablu gi am na waaye yàlla ko dogalut ba bi ma ñibbisee ba 2003 2004 sax année scolaire boobu ba tey binduwaat naa boobu maa ngi Cees di jàngale binduwaat naa Cheikh Anta Diop moom it inscrire waat naa ci maîtrise moom it ba def atum njàng mi ba def examen yi ba noppi nga xam ne bind mémoire bee ci desoon waaye moom it foofu laa amee ay gàllankoor bu binduma ko doxe ceebar àggalewuma ko boobu nag moom wax dëgg xëy na yitte yi la moom yitte yi la ndax Cees googu fi mu ne Cees laa daan xëyee di jàngi di dem boo ma saan xëyee Cees 8 heures dara ma fekk ci biir classe ba
amoon nan professeur bu fonk waxtu muy Rawxaan Mbay yal na ko yàlla yokk wér docteur Rawxaan Mbay foog na am na ku ko tudd léegi booba ci sunuy ustaas la bokkoon te daa fonk waxtu moom bu 8h moins 5 lay gaare ci suuf bu yéeg bay agsi ci buntu classe bi 8h di jot waaye sax bu duggee ci classe doonam fekk te tees lay xëyee boobu am na lu doxoon suñu diggante loo xam ne xam naa ne bu amoon fenn fu ma mën a jaar rek dana fu ma fa jaar waaye nag mu fu ma mën a jaar ndax noonu la meloon sax mu xëy see dina ma fekk benn yoon laa ñëwut boobu damaa amoon ngénte xam nga ku ne béyam ngénte ne bu nëpp naan da ngay jàng waaye dama tàggoo itam nag xamul leen ko kon lu ma sabab lu daal yàlla ko sottalul rek waaye lu ma sabab lu la yàlla nag moo ko sottalut dem naa ba jëmmi jamono it nag moo ne nag daanaka aajowootuma ko daal aajowootuma ko ndax fi mu ne nii am na ñoo xam ne ñu ngi def ay master ak i doctorat danaa leen taxawu di leen jariñ loo xam ne boo tuul seen directeur du leen ko jariñ te foog naa loolu rek moo ci ëpp njariñ am na ñu def doctorat ak i master ma leen di taxawu di leen jariñ loo xam ne mën naa am seen directeur yi duñ leen jariñ lu toll noonu te foog naa loolu nag moo ëpp solo moo tax da ngay dem ba daal day mujj yooyu du nekkati loolu la yitteel ay jamono nag mën na laa yitteel waaye da ngay dem ba mujj da ngay jàpp ne yooyu ma wax ne bëggoon na maa jàng leneen médecine waaw loolu de bi may jóge fii bi may jóge Sénégal di dem moom loolu laa bëggoon jàng médecine amoon naa waajtaay bi itam boobu it xaw moon nag nu réew arab bi demee dama jàppoon na rek comme Sénégal la rek kuy jàng ku ne rek loo bëgg a jàng danga ko mën a jàng boo ma demee ba àgg nag ñama fa fekk ñu doon ay mag yu fa yàgg ci Sénégalais yi kenn laa ci waxtaanal xamal ko sama bëgg-bëgg boobu ba taxoon ma bëggoon a dugg li ñuy tuddee série scientifique qisme ilmi chomba la ñuy wax ñoom chomba ilmi yi léegi nag kooku xamal na ma munta nekk ci gan ku fi dëkkul ci Azhar ku fi dëkkul munta def médecine boo duggoon def mën ngaa def moom série scientifique ci sanawiya bi waaye nag du tax nga mën a dugg médecine ndax dañ ko mayut ku fi dëkkut noonu la ma ko waxoon ci gàttal rek ma jàppe ko noonu ba tax ma daal cee teel a génn kon noonu la demee foog naa moo laaj tam ci bi may tànn usulu diin ndax maa ko tànnal sama bopp wala maa ko tànnal sama bopp ndax xam nga Égypte ni ñuy def ñoom Azhar bokk foog naa moom lañ ci des def itam mooy ñi am bac li ñuy tuddee orientation fii ñi am bac te loolu tan siix lañ koy tuddee foofa booba xaw ma léegi waaye kulliye bu ne faculté bu nekk dana am ay point maanaam dañu xam ne ku génne série sàngam moo fay mën a dugg waaye itam bala fa moo dugg day fekk ci bagam lim ci am ay point mat nangam jëm kaw noonu lañ ko def ñu ëpplante usulu diin foog naa ne mooy bi ci gën a néew ay point yi may nit mu dugg fa foog naa ko bu fekkee am na bu ko gën a néew la xëy na benn lay doon foog naa sax daal moo ci gën a néew la te man point yi ma amoon moom yëpp la ma mayoon ma dugg ci faculté yëpp la ma samay point mayoon ma dugg ci waaye maa tànnaloon sama bopp usulu diin li taxit mooy man jàng diine laa bëggoon l'islam ci boppam l'islam jëpp nag ma xool li ma ko gën a jegeel muy usulu diin ndax cosaan yi lay jàng moom cosaan yi mooy alquran ak sunna ak aqida cosaan yooyu lay jàng ba tax na ginnaaw kenn mënut a jàngandoo lépp ma seet loo xam ne daal xëy na moo ci tane daal ci yaatu moo taxit bi ma duggee usul diin tam yemuma ca woon waaye yeneen faculté yi mu nekk ndooloon ci benn béréb te mooy sharia wal qanun ak al-lugha al-arabiyya ak ad-dirasa al-islamiyya wal arabiyya ñett yooyu ak usul di ñoo bokkoon fuñ nekk
ñoom ñooy faculté yu cosaan yu Azhar moo tax ci Azhar lañ nekk mooy ca bérébu Azhar bu njëkk ba fa lañ nekk ñett yi ci des yëpp fu ci nekk amoon naa fay cours yu ma fa doon jël ndax jàppoon naa ne daal tënku ci benn kii rek doyut daal moo tax dama amoon sama emploi temps boo xam ne li may jàng ci sama faculté bopp dama ci tànnaale ci yeneen faculté yooyu itam ay cours yoo xam ne dama koy soxla di jëm di ca teew daanaa teew ci Sharia wal Qanun am na cours yu ma fa daan teew ci luxa arabiya am na cours yu ma fa daan teew ci dirasat islamiyya wal arabiya am na yu ma fa daan teew ndax loolu laa jublu woon waaye jàpp moo ne nit daa war a jëm ci genn wàll rek kon loolu usul din loolu taxul ma tànn ko kon foog naa laa gis ne xabaan wi xëy na kon bi ci mujj mooy sama digganteeg ñi nga xam ne bokkuñ ci yoon wi ndax naa di jëflanteeg ñoom ci wàll buñ xewlee daañ ma ca woo yu mel noonu waaw loolu kay lu am la naka jekk itam moo xam ñu bokk ci tarixa la moo xam ñu bokkul ci tarixa lañ mais li ñuy tudde association islamique yi danaay bokk ak ñoom di bokk ci seeni waxtaan yu jëm ci xam-xam ak seen daje yu jëm ci xam-xam danaa ciy bokk danañ ma ci def ay waxtaan ci misaal rek Moustarchidine 2004 la foog naa 2004 la war a doon def lool nañ ma waxtaan ci université de Ramadan bi ñuy def jaamiyatu Ramadan bi ñu daan def ci weeru koor bu dee ci association yi moom yàgg na maa jëflante ak ñoom wax dëgg yàlla man mosuma am daal lu may xàjjale ci ñi may jëflanteel ci wàllu xam-xam ak wàllu gu mën doon képp koo xam ne daal bokk nañ yitte rek man na ma ànd ak moom ñu bokk def lu ñuy def am na lu mas a am Égypte loo xam ne xaw ma dinañ ko mën a waxam déet loo xam ne bokk naa ci ña ko sookale woon xeetu waaw ci lu rafet waaye xeetu coup d'état la woon wala xeetu complot boo xam ne defoon nañ ko fa bokk naa ci ña ko laloon dox ko man ak Ahmad Lum Samb mën naa wax ne Ahmad Lum Samb lu xalaat bi jóge maag moom ñu dox ko ndax jamono yooyu mooy ñu daan jiite li ñu daan tudde ittihaad bi mooy mbootaay gi boole étudiants yi nekkoon Égypte ña ko daan jiite doonuñu woon ñu yittewoo diine daal daawuñ ci dox ci diine ci yëre duñ ci organiser waxtaani diine duñ ci def lan laaju ci yooyu jamono yooyu nag noonu gis na nag loolu war naa dañ ñu ne ñi diine ñor ñu waxtaan ci suuf waxtaan ak murid yi waxtaan ak tijaan yi waxtaan ak ñi nga xam ne bokkuñ ci tarixa yi ñoo ñëpp ñu waxtaan ak ñoom ci suuf ñu lëkkaloo wut suñuy candidat ci suuf waxtaan ak suñuy mbooloo ci suuf ñëw teg loola mu jàll nga xam ne xeetu coup d'état la te loola ak lëkkaloo ko waral loo xam ne ñu bokkul ñoo ko def murid tijaan ak ñoo xam ne bokkuñ woon ci yooyu bokkuñ woon ci kii ma gënoon a jaxasool foofu Ahmad Lum Samb la Ahmad Lum Samb surtout sëñ Abbas Sall la waaye moom bokk bëggoon a boole doo ko du neex a boole ci tarixa yi daal ku ko bëggoon ki daal li ñuy tuddee ixwaan yi lay gën a jege ixwaan muslimul ak ku ma ne Xasanu Turaab yi daal xam naa ci ñu gënoon a jeexital ci moom la bokk Ahmad Lum Samb moom ci ñi ma gënoon a jaxasool keer la bokk daanañu ànd yu bari di ko liggéey ak loolu nga xam ne ñoo ko nasoon ci suuf ba loola am nga xam ne xeetu wëlbati nañ daal bu fexe ba léegi ittihaad bi ñu ko jiite doon ñu yittewoo lislaam ñu fay dafay waxtaan lislaam yittewoo lislaam daal fay dugg te nit ñi xamuñ ci dara waaye lu ñu lal la ci suuf togg ko
ba mu génne noonu loolu kon day wane rek ne naka jekk man sama jëflante duma ci seetlu nit ki lu mu doon ak lu mu doonut waaye daal nañ bokk ak jublu mu doon njëriñul mu doon njëriñ daal ñu ma man cee jëflante ma bu dee wàllu jàng majalis day xam naa moom loolu dana bett ñu bari dana am ñu bari sax ñu ci juum ndax lim nekk aada rek moo tax léeg-léeg ku may présenté lim nekk aada ñu koy waxee noonu rek bi mu jàngee alxuraan ba noppi jàng na téere yi ñu baaxoo jàng ci kii bi door a dugg ci école bi waaye wax dëgg yàlla man nag jaaruma ci loolu majalis benn téere laaj jàng mi tasawudu sixaar rek moom wax dëgg yàlla bu jaaruma fi ñuy faral di jaar foofu moom ndax njàngum école dama teel a neex bi may laata jóge ci daara ji dama neexoon ñi ma jiitu woon ci école bi tañ bokkoon ci kër bokkoon kër buñ ma sa bi may bind kaamil nga xam ne ñëw naa ci kër ga ci ndax bi may bind kaamil damaa ñëw ci kër ga fa laa bindee maanaam fuñ taqalool daal waaye boobu ñoom seeni kee dama ko daan jël di ci jàng te duggaguma école dama teel a neex daal moo tax ba bi ma noppee rek dama daal dugg ci école bi majalis daal benn téere laaj jàng mu tasawudu sixaar siñaa fii ñag mooma ko jàngal bu dee ci wàllu majalis bu dee ci waaw sëñ bi waaye loolu moo ne xaw ma kañ laa koy fàttaliku démb rek fàtti naa sax ñu ma ko bokkaloon waaye foog naa ndax sëñ Daawdu Jaañ moom bokk ci woon sëñ Cheikh léegi ñooñu foog naa amoon na ñeneen de nga xam ñoo ko amandoo woon muy certificat d'étude boobu boobu nag moo ne am na formation bu ñu doon defal ci école bi man boobu fàtt naa ko fa nekkoon sax nee nga Fofana la doon ndax Fofana la woon waaye doon nañ def formation foofu fekk na nag man njàngum français ci sunu kër laa ko tàmbalee ci jamono yi may wax nii rek mooy jamono yi may binde kaamil rek ak bi may dugg ci école bi dafa am ku dëkkaloon koo xam ne jàngoon na tubaab nga xam ne xisaab ak français man moo ma ko tàmbalee jàngal te da ko mënoon nag mënoon naa jàngale daal moo ma ko tàmbalee jàngal moo dugg see ci école bi tam lañ fa doon jàng ak nag foog naa bi ñuy waajal candidat libre boobu it candidature libre boobu amoon formation bu ñu doon defal ci école bi fàtte naa kan man doon jàngal sax nee nga foofa na la xëy na waaw ndax bu fekkee moo fa jiitu si kon moom lay doon dama doon xalaat ne waaw moom lay doon xam naa rek waaye amoon na formation bu ñu fa doon def de foog naa amoon na ci njëriñ itam waaye daal loolu am na loolu nag laa fàtte woon ba démb xawma daal sama xel dem mi candidature libre boobu ñu defoon ba amoon certificat ci jamono yooyu man foog naa sëñ Daawda mi ci la woon ak sëñ Cheikh lay de bu fekkee juum ma amoon na du woon lu ñaar rek foog naa waaw kay foog naa loolu kon mooy laaj ji jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi sëñ Moustapha waaye xëy na li nga xam ne nag moom Sénégal laaj na ko waa Sénégal laaj nañ ko aajowoo nañ ko nag mooy mu am ab nos boo xam ne ñi jiite diine lislaam ci Sénégal da leen di boole ñu ci déggoo di ci yëgoo di ci ànd di ci am yu ñuy ànd loolu moom foog naa ne laaj na ko ni mu amee woon ay jamono ñu tudde woon ko conseil supérieur islamique sëriñ Saïd Nour Tall jiite woon ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma nekkoon ca alhaji Ibrahima Niass nekkoon ca alhaji Abdou Aziz Sy nekkoon ca ak daanaka kilifa yi jamono kilifa yu bari ci këri diine yu Sénégal yi bokkoon ci kilifa yi Laayeen yi kilifa yi Canaba kilifa yi Madina Gunaas manes naa wax ne kilifa yi lislaam yu réew mi yëpp bokkoon nañ ci ay jamono ba jamono 1972 71 bi ñuy waajal code de la famille ñu amoon ci taxawaay boo xam ne benn taxawaay la woon buñ bokk lu mel noonu moom foog naa ne kilifa yi lislaam yi aajowoo nañ ko te dama doon wax man bi lii xewee muy mbas mi di Covid doon naa wax ne war naa bokk ci li ci waa Sénégal war a jëlee moom liñ ci war a jariñoo mooy ñu yëg ne
ñi jiite lislaam ci Sénégal war nañoo am yu ñuy ànd di déggoo ndax taxawaay yu wute yiñ taxaw ci jamono Covid bi rek day wane ne bu ak déggoo amoon mën naa am sax am na fu ñu àgg fu ñu dul àgg bu fekkoon na seenug déggoo jiitu bu yu mel ni amee rek dañuy man di daal di waxtaan ñoom ba am benn taxawaay bu ñuy taxaw ci mbirum julli ci jumaa yeeg ñàkk cee julli ñu am ci taxawaay bu doon benn teel koo am booba ñëpp dañ mën a bokk nañ cee doxe loolu amutoon nag moo tax ba niñ ci doxe wuute moo tax ginnaaw mbir mu xew mu nekk war nañ ca jànge jële ci ay bind foog naa ne lii moom bindu bi noonu war nañ ko cee jële nuñ nosoo ba di bay déggoo di am yu ñuy defandoo di bokk ay taxawaay ci yenn yi foog naa ne loolu njëriñul jullit ñi lay doon njëriñul réew mi ci boppam lay doon jërëjëf